parce que ñu kilifa duñu wax liñu bëgg ci kaw ñun duñu tak sagar bu xonk liñu def dara dañuy guno ak yow secret d'état état day am secret té du lu xew ci état ñu wax ko ci mbedd mi suñu déggé ñu diko ñun dañuy am kers ñi jangé won tubab xana xamuñu luy secret secrétaire secrétaire ñun jamuñu tubab dé dañé secret na ci ñepp nopi mais lepp lo xamnu lu xew ñu wax ko ci mbedd mi lu dul secret et rew kenn duko yoré lepp ñepp xam li xew té nak yéena wax na jamm lañ bëgg ci rew mi jamm nga fi mais nak li yok jamm ji nañ ko def kenn ku nekk nañu xam yaay kan té nak état fexé ba kenn ku nekk la nga mom mu ñongalal lako kenn ku nekk la nga mom nalako état ñongalal parce que ci loolu la jamm ji nek kon ñu def ñaan doyna de han amna sama mbokki talibé yo xamné yi mënu ma leen baña ñaanal sama dom bay mu ngi ni tok bay defal yalla ak sama mbokki ambassadeur yi fi nek yépp ñu ngi leen di nuyo di leen ñaanal yalla yagal leen fi may leen wër sama xarit sama doomu ndey sama dekkundo cheikh tidiane gadio mo ngi ni ma ak mom ñoo bëkk dekk fele ci yaq jëf taxuna waye toujours mo ngi saxal loolu ñu dukalé won ala yalla defal ko tawfiq ala yalla jappalé ñepp amna xalé bu ñuy wax habib touré ak cheikh tidiane touré ay doomi daara lañu parce que daara yi amna lu ci xew ñay doomi daara lañ bo dewe fele ci colobane ño fa nek librairie ba fa nek ñoko fa taxawal di ci def lu nek lu bax te mo suñu dem école ay magasin yu bari lañ yor te daara kessé lañu genné kon ñun daar ñun wa daara nga ñu baye xel man mi di wax ak yeen président fan gele kan ko lo del fofu la doonon talubé wallahi alazim lima jang lepp fofu la ko jang suñu daara joju lu fa genné tay ci ay fonctionnaire kenn xamul